al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal lislaam. waaw kon dañu ne comparé ñooñu ak wayjur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak la ca nekk ci ñàkke yonent bi teggin ci ay ñaari wayjuram, ci lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay ñaari wayjuram, ci ànd ak loola yépp ñun dañu jàpp ni lii irtidaat la, murtat la anil islaam, ndax xazf la, jam la goo xam ni da koo jubal ci wayjur yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci seenug sange, ci seenug jàpp, ndax comparaison boobu mu def ñaar ñooñu ak ñaari wayjur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ma ne kon lii ak réer moo ko waral, ndax dëgg la wuute am na ci ñaari wayjur yonent bi, ndax dugg nañ ci lislaam wala dugguñu ci lislaam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. fataahu habu ya rasaqu ya maliki li fataahu habli wa wasqu bi ana dahi atin ajilan bil bismi muhammadin hatta aqima jiji dahi kana yasir ju'aytu wa ahmini wa qini adawra wa tism maskana لك السماء والآل وهو مشاكل مسكون أجيب سلبت من حسن دي محمد تعالى فاخم بقى السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله يبقى رحمة قديمة والتربية الروحية المدرسة القديمية دي شعر تي نقلوا نون يا سنتو أخواني قديم قاية لرجل المتبع nga xam ne tamit islam mooy fegukaayu wala boog sama lex bi mooy fegukaayu tànku bi tamit islam ci lépp lu ko nar a laal, kon it sama lex mooy fegukaayu ji muy tamit islam ab jaram lu ko nar a tilimal kooku ñu tuddee kooku sant jaxate. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala ashrafi alanbiyai walmursalin nabiyina muhammadin almakin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. mu mel ne am na njuumte loo xam ne mi ngi bàyyikoo ci mbokkum jullit te ñu bari di ko naqarlu, muy ku ñu woowe Moustapha Jaxate. nu it ñi ngi tuub dégg gi, muy baat yooyu yi nga xam ne baat yu ñàkk teggin la jëm ci waajuri yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. mu wax ko nag ci jamono joo xam ne daanaka mënoon naa ñàkk, wax dëgg yàlla na baat yi wuti wu woon dara, ndax contexte ba laaju ko woon. kon ñu ngi tuubal yàlla di ko tuubaaleel moom yi tey ñaan baat yooyu yi mu wax yàlla bu ci yàlla wàccee menn mbugal wala yenn nattu wala yenn fitna ci sunu kaw du ci kawam moom it. la ca njëkk nag mooy ñun duñ ci xaabaabal jàpp ne moom daa weddi wala daa géer wala daa def nàngam, dañuy jàpp ne rek daa juum, donte njuumte la nag ab loxoom dugg na ca bu baax a baax, waaye jàppuñ ne mukk nag daa jubloo ñàkk teggin yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, jàppuñ loolu. dañuy jàpp ne ab waxkat moom boroom maqaamatul xariiri waxoon rek, nit bu fekkee day bari lu muy wax domaine bu